ñu ngi lancé benn appel boo xam ne nii Yoff la dafa am suñu benn gaal goo xam ne nii dafa demoon géej teerul ba pare des ginnaaw ñun mool dañ gisul kenn koo xam ne nii bu lii amee dinañu soutenir parce que toujours dañuy dem ak suñu moyen suñu propre moyen bopp te dafa am loo xam ne nii bu amee dañ ñaan yàlla ñëpp fekk ñu ci kenn ñaanu ko yàlla ndëkk kenn ñaanu ko yàlla yor gaal dem des géej parce que ñun si la ñuy liggéeyee mooy suñu métier mën nañu ko fi bàyyee dem seeti leneen parce que si la ñu ndogal bu ne si li ngay liggéey la lay fekk kon nag dañuy ñaan yàlla bu amee ak ndogal bu ci mën a am rek autorités yi nañ ñëw teg ñu ko te xam ne lii kenn koo xam ne nii bëgg na ko kii dem dëkk njaboot la bàyyi ak famille def ñetti fan si géej heureusement sax bi ñu lancé benn nouvelle léegi boo xam ne ni sedd na suñu xol ñun ñëpp na gis nañ ko ñu di ko sant yàlla bu baax dañ bëgg pour bu ëllëgee bépp autorité boo xam ne lii am na nga ñëw soutenir ñu parce que ñun ay citoyen lañ comme ñëpp da ngay gis gaal day réer fii marine bu jóg bari na fii si Yoff ñoo xam ne nii ba tey jii kenn xamul si luñ ne ñun toujours ñooy dem ak suñu propre moyen bopp doo gis benn autorité bu si wax wala ku si jóg wala koo xam ne nii indi na benn aide boo xam ne nañu jàppale muy état muy lépp lu mu mën a doon waaw sool daal lañ amoon loo xam ne moom lañ siy wax de ko si lancé ëllëg nañu ak lu mën a am rek soutien état war na mën a ñëw jàppale ñu si lii parce que ñun ñëpp ay doomi sénégalais lañ si géej gi la ñuy liggéey mooy suñu métier wasalaam. waaw salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq tam di leen baalu àq yéen ñëpp waaw di ñëw di jàllale suñu ñaxtu rek ndax dañuy wax alhamdulilah parce que yàlla def na liñ doon wut kin doon seet yàlla def na gis nañ ko si jàmm te lii nii ñaxtu moo ko fi indi woon kon dañuy sant yàlla ba pare soog a ñaxtu parce que lii bu amee des premiers instants yi rek c'est pour man li ñu war a mën a def ak di ko wax mooy ñu dem ci kanamu autorité yi comme ni ko démb ni ko Cheikh ñi nga waxee kii waxee ka grand Ablaye Ndoye ñun dañu manqué assistance mool dafa manqué assistance bu bëri daanaka sax tey jii nii tey la gaal gi am ñetti fan ba léegi nii gisoo fi benn autorité bu fi taxaw surtout niveau de Yoff gisoo fi benn autorité bu fi taxaw jéem a sax ñëw masaw wala nangam dañuy bàyyi ba mu am ay 2 semaines 3 semaines wala ba médias yi wax a wax ba sonn ñoom boobaa si la ñuy soog a ñëw di la apporter ay ñaari mandu essence ak ay ñetti mandu essence te boobaa day fekk moo li kuwi ndax boo bëggee dee démb ñetti gaal tëmboon nañ ay essence la ñu yab li ñuy yab rek dafay ëpp 200 et quelques mille tey jii nii juróomi gaal tëmb nañ li ñuy yóbbu day ëpp ay 1 million et quelque kon ñun liñ ci li nga xamante ne moom lañ siy ñaan état di ko si ñaxtu surtout suñuy autorités yi nga xamante ne ñoo féete Yoff mooy ñuy teel a ñëw di teel a jàppale mool yi parce que mool yi tamit amuñu si assistance si dara ñoom seeni moyens rek la ñuy demee te benn coup de filu marine je pense que ni benn jugu marine rek wax ma la avion bi mais benn rondam rek mën na leeral lii yëpp xoolal ki ñu wax ni for nañ ko am na 3 jours tey jii si géej benn gaalu maare lañ wax ni moo ko for loolu soriwul dara kon bun ñun liñ si def yëpp def ko si xaalis wax gi bu marine bi jugoon benn instant je pense que ni daf koy repérer indil ñu ko si jaam am na suñuy doom yoo xam te ni ba léegi ba fi ñuy wax ak yow noonu dañuy ñaxtoo mais zéro réaction état lii gars yi man nag ñun mën nañ ko quoi wàcc si tali bi taal ay pono def ay mbir mais mool amul jotu état kon état moo war a am suñu jot di ñu dimbali si yu bëree mu ngi ciy taxaw ndax yii metti na trop yii dafay metti imagine toi tey jii nii un père de famille boo xamante nii man bokk naa si ñi mujjee waxal li ma doon wax mooy bu subaa day kenn mënu maa tere lan nañ koy wax bu subaa day li ma bëgg du ma dem géej suba incha allah ndax li ma bëgg mooy dem juma ndax ñaari jumaa ngi nii dew ma juma bi ñu mujjee gisee loolu la ma wax mu toog tey yàlla def ni julliwul juma démb tey jii nii tamit ba zalika na ko noonu ba gaalu maare moo ko mujjee repéré fork kon nag ñuy ñaan état mu ñëw taxawal ñu si lii amoon na gaal gu fi réeroon jógee côté Ndar boobu noonu fii la teersee côté Yoff bi waa te Ndar ak fu ne tëmbe woon nañ fa di seet ay gaal fii la tëmbee te gaalu fele-fele moo ko for kon am na yoo xamante ne état moo ñu si war a dimbali di ñu dimbali ñun ay citoyens sénégalais lañ ñuy fexe ñoom noo xamante ni maanaam bu lii amee ñoom ñu jot si ñoom dañu war a mën a teel a taxaw pour
pour yëkkatil ñu avion bi au moins parce que bu ñu bëggee jàpp gaalu clandestin 0 minute dañuy dem jàpp ko récupérer moo li ñëw kon je pense que ni benn gaal gu réer ñoom war nañ si mën a def nañ tuddeeti war nañ si mën a def seen i effort yooyu moo gën ñu bàyyi ñuñ mool yi dañuy tuñi suñu biir dem ñëw ba dañuy mujjee laati kaaf suñu ñetti doom yin fi mujjee ñàkk a gis da leen mujjee saraxal toog xaar suñu borom ñëpp ay Cap Vert la ñuy teeri jeeg ay fenn te avion mën na tiim lépp ñuy ñaan nag Diomaye moom mi nga xam te ne moo nekk si bopp réew mi mu dimbali ñu si loolu mool yi dañuy dem a dem ba dañuy mujjee di créer seen i regroupement pour bu lii amee mu mën a woyof si ñoom bu mën a woyof si ñoom ñu bañ fi nekk di leb ak lu nekk ñu mën si dugg parce que essence bi ñuy jëndi bi ñuy yóbbu dañ koy leb lépp yooyu noonu yëpp dañ koy leb ba jamono neex ñu fay kon nag maanaam état moo ñu war a dimbali ci loolu te mu xam ne ñun ñii nii kat ay doomu réew mi lañ ay citoyen réew mi lañ waaw balaa ñu ñuy yóbbu feneen foo xamante ni maanaam ñun bëgguñu fa dem ak kenn bëgguñu fa dem ndax ñun am mbooloo mi nga xamante ni moom la étudiants yi di ñaxtoo ñeneen ak ñeneen di ko ñaxtoo ñun am nañ mbooloo moom mais taluñu leen ñun dañuy xëy suba dem géej la ñu am géej la ñu yaakaar kon moom bu ñu bëggee dimbali nañuy dimbali ci loolu parce que ñun ñaan ñu ko dimbal ci dara mool daanaka amul dara ci état kon lii nii nag dañ ko koy ñaan bu lii amatee ngir yàlla war a suuli yi mu ñuy fexe di teel a yëkkatil avion bi di ñu repérer di ñu jëli suñuy doom di ñu ko indil balaa ñuy teeri ay Cap Vert ak ay bateau yu barka dem ba ama neex la woon tey jii nii yaa ngi gis ni mu demee kon dañuy ñaan état mu dimbali ñu si lii quoi di jaajëfalaat ñëpp. auzu billaahi mina seytaani rajiim ñu ngi sant yàlla julli Seydina Muhammad sang bu tedd bi di ñaanal ñëpp yàlla may nu jàmm ak sutura di ñaanal tamit waa tefes gii yàlla na sunu borom sàmm leen sàmm mboole mi jullit yàlla na leen gis seexlu ak ku li jullit buñ ko bokkal jàmbaar lan depuis ba Alassane Ndoye lii dal bi kii bi dalee si kawam ba nëga ni kenn lekkul kenn naanul kenn talta noppalu ko ñu ngi leen di ñaanal yàlla yal na leen yàlla sàmm si géej te sàmm mboole mi jullit di wax ne Alassane Ndoye tamit macha allah nii rek la mën a demee Alassane Ndoye nii rek la mën a demee baax na yaatu na bëgg na doomu aadama jaay amul kenn xaar ma yàlla amul kenn xaam ku mu gisul tamit dina la ni meeku dina la laaj ku mu tasee na la ndax gis nga sama yóbbante nuyu naa la de ba wax na la sama yóbbante waa séeri gëñ naa la gis de Ibrahima wax na la sama yóbbante ñëpp bàyyiwul kenn nag kenn man da wallaahi azim dañ nekk si weeru màggal man ba ma jullee tey si fajar billaahi wallaahi laa jàkkaaroog sunu borom na yàlla maa ngi lay ñaan ndéem dañ nekk si weeru Seydina Muhammad balaa ngoon yàlla nag nu niital Alassane Ndoye ak kulli jullit bu nekk si géej man ba ma jullee fajar man ba pare wax naa ko yàlla nag nu niital Alassane Ndoye ndéem dañ nekk si weeru Seydina Muhammad balaa ngoon yàlla nañ am nouvelle bu neex yàlla nag def na ko yàlla na sunu borom dolli sutura may nu jàmm may ñëpp jàmm ñu ngi sant yàlla bu baax a baax julli si yonante bi Alassane Ndoye moom macha allah nii rek la mën a demee yàlla na yàlla sàmm ñëpp di ñaanal waa tefes gi tamit am na sax mool yi dem ñëwaguñu am na ñu dem ñëwaguñu depuis boobu ba léegi chaque jour dañuy dem ñi dem si suba ñëwaguñu ñu ngi leen di woo jotaguñu leen ñoom tamit ñu leen di ñaanal yàlla yal na leen yàlla sàmm si géej sàmm mboole mi julli képp ku xëy di sabablu si géej gii di wuti ngir yàlla yal na la yàlla sàmm ñëpp yal na la yàlla sàmm si géej sàmm mboole mi julli barki yaa Rasuulullaay jërë ngeen jëf yéen tamit seen taxawaay rafet na ñu leen di sant di leen gërëm jërë ngeen jëf. ñu dellu sant yàlla ñun ñëpp santaat yàlla bu baax ndax lii yàlla rek moo ko man Alassane Ndoye yëfam nii rek la mën a demee ñu gisaat Alassane Ndoye nii rek la mën a demee ndax ñaan yëpp mënoo hasard Alassane Ndoye xeetu waaso bu ne ñaanal na ko si ñaari fanam yi ndax Alassane Ndoye borom baax la am na yërmande am na sutura te da doon dawi rek ngir ak njaboot lii ko dal ko du cuune du mool mu ndaw waaye xañ na lii da ko waroon a dal si géej rek dal ko te ba mu ko dalee ba tey mbokki moolam yi kenn toogul kenn taxawul ñëpp a ngi aj seeni gaal si kaw kenn demul géej di def rek pour gisaat Alassane Ndoye ñuy ñaan yàlla ñun géej rek lañu xam géej rek lañu yaakaar ku ne fi ngay liggéey nag fa ngay amee natt ku ne fi ngay liggéey fi la nattu di dale lii moo wax ñun ñoo ànd ngelaw lii duñu fekk si géej moo wax ñun ñoo ànd ñuy ñaan yàlla rek yàlla na yàlla di leeral lépp chaque jour ñun ay mool lañ amul lu dul géej lañu xam accident buñ si am tey bu subaa dañuy demaan ndax géej rek lañ xam xamuñu leneen lu dul géej ñun ñi jigéen ñi bu ñu xëyee 8 heures si suba la ñuy ñëw fii ba guddi la ñuy soog a dellu suñuy kër xamuñu dara géej rek lañ xam
ñuy invité nag Ngelaw yii ñu di ko invité ñun mool yi ndax chaque jour buy ñëw dinañ ñu annoncé chaque jour buy ñëw dinañ ñu annoncé lii war buñ ñu annoncé ñu toog bañ a dem heure bii daaw waxtu wi tem sama doom nii la demee woon ba masinam dem mu suuf daawaati jéeg daaw da jóob même weer nii la demee woon weer bii ñun mool yi ñu di ko invité chaque jour xam na weeru Ngelaw la weer wi weeru Ngelaw la chaque jour mool yi nañ koy invité bu ñuy dem ñu yóbbu seen sewetaas kenn mënul dëgg yàllaa man kenn mënul yàlla rek moo man lu la nar a dal kenn mënu si dara dañuy sabablu rek dañuy daw pour njaboot géej tey accident bu mitti boo si am bu subaa da nga siy dellu ndax ñun géej rek lañ xam ñuy ñaan yàlla yàlla nañu yàlla musal si accident géej yàlla nañu yàlla musal si accident géej Fadam dëkk Fadamu ñëpp la tey jàkki fajari tey jii mënul woon a hasard si Fadam mënul woon a hasard man moom sama càmmañ la yàlla moo ma booleex moom lu ma man si Fadam rek def naa ko si fu ma xam ne bu ma fa demee Fadam dinaa dégg si moom nouvelle dem naa fi lu nit yëg ak lu nit yëgul ndax moom moo ma ko jaral yal nañu yàlla defal jàmm musal ñu si saytaane ñun mool yi nag weer wi chaque jour nañ koy sóor chaque jour weer wi weeru Ngelaw la nañ koy sóor ndax ñun amuñu la dul géej mënuñu kaa bàyyi yal nañu yàlla defal jàmm. waaw asalaamaaleykum sant yàlla julli Seydina Mohamed sang bu tedd bi ñaanal waa Yoof waa Ndenaat Tongoor Ndenaat ba Laayeen bàyyiwuma kenn ku lim juum ndax ndogal bi xam ne moo doon dal moo demoon ak Alassane Ndoye sama gaal borom kër la demee woon muy nit ku baax Alassane Ndoye ku bëgg sama njaboot bëgg ñëpp ma koy ñaan xëy na ñaan yi ba léegi fi ma toog nii ba sama borom kër yàlla fee mu tëddee fee ba tey Alassane Ndoye loxoom demul si dugul si gaal gi mi ngi si guddeeg bëccëg kon man kuris gi ma yore nii foo xam si maaman rek dem nañ fa te fu ñu dem benn wax ji lan ñuy wax xolam nag moo ko wall ndax Alassane Ndoye nit ku baax la njaay ku njaboote ñëpp uuf ñëpp ñu koy ñaanal nag xëy na yàlla moo gën mu tax mu teer seeg jàmm ak salaam jàkka yi kenn desul bépp ñaan koo xam ne rek kilifa diine la rek yaa ngi ñaanal Alassane Ndoye ñuy sant waa Yoof nag di sant ñëpp ba si mbaar mi ma toog tey di wax kenn desul macha allah di mbaalu faaleen kulim juum ñëpp mbaar ñoom xale yu góor yi fii macha allah li ko dara daal Yoof ba Ndenaat ba daagu daan ba Ngapparu maa ngi sant ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm Alassane Ndoye nag lii doon woon essence moom ndaxte Fadam dafa baax jullite laa biir jàkka du ko raw ba korog mi ñu dem mi ngi naan sama doom suba bu ma tee rek jàmm du ma dem géej ndax damay dem ajjuma mu fonkoon nag mbirum yàlla suñu borom moo ko tette nag moo ko teeral may ñaan yàlla ñi nga xam ñu ngi si géej gi des Alassane Ndoye ñu ni geesoo ni ñu ni feeñ na ñi si des yal na leen ko yàlla tetteel wan teer ak jàmm ak salaam sant waa Yoof lépp yëpp taxawaay bi rafet na macha allah ku lim juum maa ngi sant ñëpp sama dëkkandoo yi kenn desul kenn amatul woon jot bàyyi ñëpp a ñu toog wacc seen yitte jaayeetun defantun dara toog fii rek di xaar Alassane Ndoye nag xolam la ko yàlla fay xolam rek la ko yàlla fay ndax nee nañ bis borom te Alassane Ndoye wallaahi azim gën ñaa li mu doon jaamu si sunu borom na gën a yokk xam ne rek yàlla taxawu na ko askan bi taxawu nañ ko macha allah di gërëm ñëpp di leen ñaanal waa rajo bi yéen tamit yaa na seen taxawaay yàgg. waaw asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di remercier ñëpp di wax alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin alhamdulilah rabbil alamin ñu ngi sant yàlla bu baax a baax si nouvelle bi ñu am léegi nii di wane ne sunu mag yi ñu doon xalaat yàlla ni nekk si jàmm ak salaam ñu ngi si sant yàlla bu baax a baax di remercier ñëpp nag bàyyi ñu kenn góor jigéen mag ndaw depuis bi affaire bi amee ba léegi Yoof gépp kenn toogul képp ku fu nekkoon tey suba rek bi gaal yi pare pour dem war xam nga ne am na jàppale bu am bu mag si tefes bi te ñun loolu lañ bëgg nit mooy garabam nit moo koy dimbali ñun loolu lañ soxlaa woon si mool yi léegi dëgg dama am benn message bu may lancer rek sama mbokk mool yi may lancer appel rek sama mbokk mool yi benn message bi mooy sensibilisation laa koy tuddee mool yi nañ gën a fagarwaat seen bopp ñuy jël seeni matukaay ndogal mënul ñàkk mais ndimbal dafa fekk loxol borom nañ jël suñuy matukaay suñu sécurité kenn du jóge fa la ñëw duñu ko sàmmal ñu ñooy sàmmal suñu sécurité suñu bopp boobu mooy première information bi magi mool yi nañ wax xale yi mool yi nañu jël seeni matukaay matériel yi dañ koy vérifier deuxième bi mooy nañu gën a dolli jàppoo ñun suñu biir ñun mool yi kenn dimbaliwuñu
du état du dara kenn dimbaliwuñu depuis problème bi am ba léegi gisuñu benn autorité bi fi ñëw kenn ñëw fi lépp lu fi am rek mbokk ya ko def ak dëkkandoo yi ak am di jàmm yi côté boobu moom da nga fay ootewaat moo da ngeen gën a joxante loxo ngeen gën a bokk ndey bokk baay benn baykat du jóge fa ñëw di leen defaral fii benn maçon du ñëw mool ñooy defar fii ñooy dimbali seen bopp da ngeen joxante loxo tàllalante loxo parce que ku ñëwoon fay fii si suba bi gaal yi pariage depuis démb ba léegi xam ne mool yi buñ seetaanantee rek musiba dina am kon nañ joxante loxo ma koy lancé mooli Sénégal yëpp du Yoff kese Sénégal gépp laay wax mool yi na ngeen joxante loxo ngeen dimbalante kenn du ñëw di leen dimbal leen seen bopp mooy li ngeen def nii ku nekk si njaaxare ne mool yëpp ñëw taxaw ka ba yàlla nit ko si jàmm salaam yàlla nag mooy dogalam mais dañu sant yàlla bu baax di wax alhamdulilahi rabbil alamin mais daal li ma leen di ñaan mooy gën leen ngeen joxante loxo ngeen jàppalante seen biir état ñëw fi kenn ñëw fi yéen seen bopp yéen a jàppale seen bopp dimbali seen bopp loolu nag laa bëgg muy law képp koo xamante ne nii mool nga da nga bul seetaan sa mbokk mool bu kenn seetaan kenn jàppalante leen ngeen bokk ndey bokk baay man daal loolu laa amoon lu ma leen di lancé bugguma wax ju gudd mais daal message bi daal maa ngi koy lancé moolu Sénégal yëpp da ngeen jàppoo ngeen dimbalante bokk ndey bokk baay jàppante ku ñëw fekk leen ngeen ànd bu leen mënee yokk mu yokkale bu leen mën leen yokk mu bàyyi leen li ngeen yor ngeen dem ak moom yàlla rek moo fi ne yàlla mooy borom jaam maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim waaw ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di jaarale nuyoo bi si Média Info leen di siyaar bu baax a baax a baax di wax comme ñun li ñu fi indi rek comme wàllu géej la xew-xewu géej moo dal suñu kaw te dalal si ñun ñii kese si Yoff gépp la dal moo waral ñu am si kàddu ni di ko si wax donte ne waru ñoo wax sax mais daal dañu bëgg comme gouvernement bi mu ñuy taxaw muy taxaw mool yi loolu moom bëgg nañ ko torop ndax taxaw bi moom dafa des torop ñun gisuñu suñu bopp si géej gi wax dëgg yàlla gisuñu suñu bopp si géej gi te boo xoolee licence de pêche yëpp dañuy dagg dañuy jënd chaque année dañuy jënd ay licence dañuy jënd ba si 15000 chaque année dañuy dagg licence comme jaadu na bu moo suñu mag réeré wala suñu benn mool képp ko si réer ñu teel a jóg jàppale ñu si jumtukaay yëpp jumtukaay yi mooy lan ñu teel a wax ak marine bi mu teel a jóg naaw wala bato bi tëmb ñu bañ a lakka suñu ay essence parce que boo xoolee bu mbir mi tàmbalee ba léegi nii amul benn waa Yoff bu toog muy mag muy ndaw amul kenn heure bii nii ñun ñi waroon nañoo fekk Tiwaawan wax dëgg yàlla mais kenn sañul bouger mètre ndax dog-dog bi nga xamante ne nii moo dal suñu kaw kon autorité yi ngir yàlla war a sóori dee leen taxaw mool yi parce que lii nii moo ñun ñoo ànd ñoo liggéey bi ñoo liggéey moo ànda kon taxawuñu jot na wax dëgg yàlla loolu daal laa ne woon xaaral ma sànniwaale ko si. waaw mais dafa mel ni comme li nga doon ñaxtu. am ngeen nouvelle que ne moom suñu borom def na li gën. mooy retrouver ngeen ko. waaw sant yàlla rek ndax fi ñu toog nii di seet ay pexe yoo xamante ne nii fa lañ mën a jaar ba retrouver suñu mag fa la yàlla indee xéewal ji indi nouvelle bi suñu ñu dal suñu kaw ne am na genn gaalu maari ko for kon defuñu lu dul sant yàlla mais du tere tamit ñu wax li nga xamante ni ñun moom lañ décidé woon pour wax ko loolu moo tax ñun fi mu ne nii amuñu dara lu ñu boo xoolee ni ñuy waxee sax nga xam ne am na mbégte boo xamante ne ñu ngi koy yëg suñu xol kon sant yàlla war nañu ñun ñëpp ñoo kontaan mais terewul dinañ wax li nga xamante ne nii moom moo nekkoon suñu xol il faut ñu génne ko ndax jàppale bi si mool yi moom wax dëgg yàlla des na torop bu ñu sañoon ñu taxawuñu ñun mool yëpp muy Yoff Ndar Dakar fépp fu mool nekk rek fépp fu ak tefes nekk rek bépp mool bu am jafe-jafe rek ñu gaaw jóg parce que nit ki boo koy jàppale da nga koy jàppale si teel gi de waroo xaar ba mu am ñaari fan ñetti fan ba mu dem ba loof ngay teel a jóg naan lii nangam li ñu naan merci après la mort bu boobaa day fekk ñëpp découragé te si la ñuy nekk fii di wax loo xamante ni waruñu ko sax wax ndax mer kon bu mbir yi amatee nga la waaye bu fekkee dafa dégg ngeen ko dégg si réseau yi wala si téléphone yi rek jóg leen ngir yàlla nit ñi bu dalee seen kaw dañuy tiit ba des fois fi ñu war a jaar pour ngeen joti sax duñu ko xam comme yéen yéenay teel a jóg yéen ñi nga xamante ne yéenay borom ndoom bi tànk yi yéenay teel a jóg ñëw si maanaam laaj ñu expliquer leen bu fekkee ñëwuñu si yéen parce que des fois dinañ bëgg a ñëw si yéen mais duñu xam yoon yi kon yéen yéenay ñëw laaj ñun ñu expliquer leen loolu daal laa ne woon xaaral ma sànniwaat ko si mais daal alhamdulilah comme te waa si feeñ na suñu mag feeñ si dellusiwaat na suñuy loxo alhamdulilah rabbil alamin kontaan nañ trop. maa ngi waxee si Yoff waaw mooy fi as daanele man fi laay déparé waaw
mooy autorité yi amul kenn ku taxawu mool yi amul. mennum Arouna moo daan nekk assemblée Arouna Diagne moo daan nekk assemblée di kaasal mool yi guddeeg bëccëg suba ngoon à part Arouna Diagne keneen jàppalewuñ ndax Sénégal da di bu sama poste dee 10 ñi si des faalewuma leen te ñii nga xamante ne bi ñoo nu nekkaloon assemblée seeni poste mooy 10 amul kenn ku si toppatoo mool yi jàppalewuñu leen si dara. muy matériel géej beeg yëpp si bokk yam jàppalewuñu leen si dara ni ma ko mën waxee daal moo dañ leen jàppe comme ay xar boo waxee ñu la ñoom amuñu xel ñu jënee leen ëpp xel yaa ngi dégg nuñ nag wax dëgg ne yàlla fenn la ñu mën jooytoo mooy si gouvernement bi ñu dimbali ñu lillaay wa rasuul yi nuñ seeni njaboot lanu nan noo taxawu comme ni noo taxawoo seeni doom seen biir kër amuñu kenn ku ñu si jàppale si dara ñun nag yàlla def na benn bopp la Yoff boo koy xool benn bopp la lu wokk kii wokk na ñëpp nuñ nag xaaruñu gouvernement ndax commencé woon nañu bu yàgg di jënd ay essence di làmb suñu poste di ay ket di dem jënd essence di jënd ay njabaak yooyu dem di seeti nouvelle bi nu jot léegi nag moom da naan alhamdulilahi rabbil alamin ndax am na gaalu maare gu ko for nu ñëpp suñu xol dafa bég ndax nit la ko woon koo xamante ni kii wax dëgg ne yàlla place bu mu toog ñëppay ree amul xàjj amul seen moom ñëpp la yemale ñu doon benn moom Alassane Ndoye ñu koy wax Fadam yàlla mi ñu koy niital ba mu delluwaat suñu loxo ñu ngi koy dolli santaat di ko gërëmaat bu baax yàlla na li mu bëgg yàlla na ko yàlla defal ko mbooloo mu jullit ci barke Seydina Mohamed aywa asalaamaaleykum wa rahmatullah. salaamaaleykum mbokki internet yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen di wax nag li ñu dajale fii tey muy tefes gi ku xool nag image yi ak ñi jot a jël parole li ñu wax muy kàddu yoo xamante ne kàddu yi naqar ak tiis muy ñaxtu comme d'habitude parce que comme ñenn ñi ñu jiitu si reportage bi kàddu yi ñu yëkkati ndax yaakaar naa depuis loolu la ñuy joytu Sénégal mool yi amuñu considération si réew mi te acteur li ñuy wax maanaam économie réew mi bu dee ñetti pàcc benn pàcc bi yaakaar naa boo si dindee li nga xam ne mooy pêche artisanale daanaka réew mi dootuñu dund muy pàcc boo xamante ne bu am solo waaye donte njëriñ boobu am nañ ko si réew mi itam taxul seen i autorité delloo leen ko surtout nag pêche artisanale ndax bu may wax si laay wax looloo ñu concerné muy gaali looco yi ndax au niveau de Yoff nag ñun li fiy xew mu ngi bëgg a nekk habitude mu ngi bëgg a sax te ñun ñu ngi ko bëgg a accepté te du yoon muy bépp jafe-jafe boo xam ne suñuy doom dañuy dem si géej gi des si porté disparaître après jeex na comme ni ñu ko xamee itam problème bu amee itam ñun ñooy jóg defal suñu propre recherche te yaakaar naa chaque jour dinañ dégg ñu ne section de recherche mu ngi def ay enquête bu ñuy wax marine nationale nag dafa concerner li nga xam ne mooy domaine maritime kon ñun la concerner pour suñu sécurité ñoom ñu assurer que mais problème bu amee ñun bu ñu jëlul suñuy matukaay jóg dem seetali jël suñu bopp du ñu am benn solution loolu nag muy nekk injustice totale ñuy wax nag autorité de la république muy président de la république muy ministère de la pêche nañu xam ne nappkat yi sonn nañu dee nañu comme ñenn ñi ñu jiite ndax amuñu kenn ku ñuy plaidel amuñu kenn ku ñuy jooyal solidarité bi ñuy am suñu biir lay am lépp lu ñu mënalul suñu bopp defaluñu ko suñu bopp du sotti kon jaadu na président de la République nga xam lan la nappkat yi daj ndax li xew Yoff moo xew Mbour moo xew Thiaroye moo xew Saint-Louis moo xew bépp tefes goo xamante ne mu ngi nekk Sénégal ndax événement bi am Yoff ba tax ñun ñu jóg di wax dafa laal dëkk yooyu yëpp ba Dakar ñu ngi wax ne am na koo xamante ne démb ba kennam des na si géej gi si question de nuit boo demee ay Thiaroye ak Mbour ak fépp ñoom tamit am na ñoo xamante ne ñu ngi fa nekk si ay njàqare comme ñun li ñu dal ñun nag dañuy sant yàlla bu baax ndax fi ñuy toog di ñaxtu ak di wax la ñu jot information ñu xamal nañu sunu grand bi nga xamante ne ñu koy wax Fadam ñu koy doon ñaxtu di jooy di am njàqare ñu jot information ñu xamal nañu ne gaal gis na ko ba tey li may wax marine nationale du fi gaal du fi réer ba ñu ne marine bi moo ko gis wala lépp loo xam dafa concerner état ñun ñooy seet ba gisal suñu bopp wala gaal daw ba dal si gaal googu noonu gis ko loolu mooy am mais nag sant yàlla bu baax ginnaaw ba gis nañ ko te mu ngi si jàmm mu ngi si salaam loolu dañ siy sant yàlla bu baax waaye lii tamit mënta ñàkk mu nekk loo xamante ne dañ koy ñaxtu voilà. léegi kenn wax rek ne ñoom dinañ fay li nga xamante ne moo di ay licence de pêche. léegi
loolu bu ngeen koy fay fan ngeen koy fayee ak kan mooy recevoir xaalis boobu ngir ndax kooku normalement bu ngeen ko woowee it war na mën a jox ay jéego yu nga xamante ne moo jëm ci recette boo xamante ne moo ngi dem. waaw non licence de pêche yi moom ñi koy jot xam nga des fois ne gars yi dañuy wax quai de pêche bi mais quai de pêche bi service de pêche bi dañ leen fa loger service de pêche bi nag mooy li ngay wax CPA loolu dafa concerner état lépp lu jëm si licence de pêche yi ñoom ñoo koy verser te même si mool yi loolu dafa am problème boo xamante ne daf si am ndax même am na mool yoo xamante ne joxe nañ seen xaalis pendant des années te ba léegi mënaguñu jot seen i licence problème mu renouveler am na problème mu tamit am licence bi jafe na trop itam mais ñoom ñoo koy recevoir xam nga mooy li may wax di revendiquer ne état moom la ñuy waxal parce que lu jëm si licence de pêche yi état moo koy recevoir loolu moom ñëpp xam nañ loolu parce que amul benn entité boo xamante fii nekk quai de pêche bi li muy res ay juuteeg yooyu noonu loolu marché la comme marché yëpp ni muy demee mais lu jëm si licence de pêche yi loolu état la concerné lu jëm tamit si li nga xamante ne mooy essence bi ñuy jënd comme permis gaal yi mooy promettre nga mën a am ay kii ni ñu koy waxee ci bon de essence loolu yëpp mu ngi concerné état moo tax may wax ne ñun li ñuy peese dafa lourd mais li ñuy defal état doolewuñu ko amul lenn loo xam ne ñu ngi ñu koy cërale xëy na régime bi passé woon am na loo xam ne doon nañ ko def te moo li di seen gis seen bopp muy subvention moteur yi am na itam ay programme yu ñu amoon muy lu jëm si gaalu fibre vert yi pour gën a assurer suñu sécurité loolu régime bi passé am na ay jéego yu mu si tegoon waaye régime bi tamit depuis ñu ñëw dañu gis ne teguñu benn jéego boo xoolee même li jëm si sax licence de pêche yi boo xoolee dernier ministère de la pêche sortant am na ay licence yoo xamante ne bi muy pare pour dem la ko signé mu concerne li nga xam ne mooy nappakat yi mu nekk beneen problème parce que napp gi biir géej daanaka jën wa bareetul comme ñoom ni ñu ko constaté léegi jën bi nag fi mu am mooy si tefes gi licence yu ñu jaay nag bateau yi dañuy mujj ñëw di seq ak ñun li nga xam ne mooy tefes gi te loolu ku ne gis na ne day causer ay dégâts surtout Mboro ay Mbour et cetera gis nañ ba taay ay boo demee Fass Boye boo demee Mboro ñu saisir ay bateau ndax daf leen di yàqal loolu lañ constaté si régime bi fi nekk def actuellement mais amul lenn loo xam ne daal si régime bi fi nekk ak état bi mu ngi koy jàppalee li jëm si pêche artisanale dañ leen seetaan dañ leen di néewal doole lépp loo xamante ne daal ñoom daf leen war ñu ngi koy def parce que gisoo fi benn manifestation bu am ñu ne nappakat yi taluñu ko ñoom si liggéey lañ nekk ñaxtuwuñu di nga dégg chauffeur yi dañu grève di nga dégg médecins yi dañu grève ñëpp da ngay dégg ñu grève ba si marché yi mais nappakat yi déggoo benn jamono ñu naan nappakat yi grève nañ liggéey lañ xam daan seen doole lu leen mënti dal si àdduna moo leen ko teg mais état daf leen seetaan ba li xew nii di xew mu lu jëm si seen côté sécurité ñu koy négliger parce que amul benn sécurité boo xam dañ ko fi teg ndax dama koy wax chaque jour boo demoon rond-point ba léegi da ngay gis embouteillage am bu nu ñu ko waxee bu gendarmerie nekkul si circulation bi automatiquement bu ñu bàyyi nit ñi ak seen sago embouteillage day am parce que ñun foofu lañ toll mais dañ fay teg gendarmerie ngir lan mu assurer li nga xam ne mooy circulation bi ku ne ñu mën di la teg si code ku wàcc yoon ñu teg la si yoon mais nappa gi amu fi dañ leen seetaan bu ñu amee nag licence de pêche yu ñuy kii ni ñu koy waxeeti permis yu ñu war a jaay dinañ tànc mool yi teg leen pression ngi rien que pour ñu jënd ko bu loolu weesoo jeex na dañ leen di bàyyi ak seen bopp ñuy dund yii parce que bu fekkoonte ne sécurité am na ndax des fois da ngay dégg ñu ne nañu déglu météo mais mooy comme li ma la wax circulation bi bu ñu fi tegoon sécurité bu promettre bépp mool boo xam ne dañ ne mauvais temps dafa am ngay risqué pour dem ay daan dina si fekk organiser di am ndax def nañ ko sa Ndar bi ñu ko fa defoon gisoon nañ ne solution am na dee yi doon am yu bari amatul loolu mooy rôle état mooy régler li nga xam ne mooy société bi parce que loolu moo tax avant république da am ay buura amoon ko ëpp doole sa moroom dóor mais la fekk dañu créer république mooy pour ñëpp yem si ñu xam ne néew ku ëpp doole ki am doole ñoo bokk yam liñ naan nul n'a dessus aux lois yoon wi amul kenn koo xam ne da nga ko féete kaw mais yoon wi moo féete kaw ñëpp dafa war a tiim ñëpp a yem si mais loolu nag dañu gis ne amul si nappakat yi muy lu métti sincèrement parler loolu daal la ñuy wax autorités yi di wax tamit autorités locales yi yu mel nii bu ñu ko déggee waruñu toog di tànqamlu mais loo wax nag surtout comme ñun yàlla daf ñu nattoo dañuy politique mën nañ ko interpréter noonu mais loolu taxul ñuy wax daf leen war nga nekk maire daf leen war nga nekk PCA daf leen war nga nekk député comme ni ko kii waxee léegi Yoff am na ay député 3 représentants assemblée nationale am nañ ko te yaakaar naa ñoom mën nañ ma jël témoin gisuñu fi benn député bu fi ñëw laaj leen ce qui passe te yaakaar naa bu ñuy wax député mooy représentant du peuple mooy jafe-jafe askan bi ñu yóbbu ko sa penc ndaw réew ma becc ko fa ngir état mën ko dégg mën si indi ay saafara mais ñetti député Yoff am naka kenn ñëw fi teew laaj leen li xew lan moo ko waral du maire du préfet du kenn koo xam ne ñëw na fi ñoom ñooy débrouiller seen bopp fii moo li ñooy dajale ñoo am esprit solidarité di jël essence ak seen i gaal gu nekk jël sa essence ñi am seen i dërëm ñi am seen i ñaar dërëm di ko def loolu mooy nekk li nga xamante ne lu yàlla xam doy na kon nag di santaat bu baax
di gërëm di ñaan yàlla itam comme dañu doon am ay kàddu ñaxtu ngir am njàqare am tiitaange te yàlla suturaal nañu ba sunu borom dogal na jëmm ji gis nañ ko kon alhamdulilahi rabbil alamin di leen santaat tamit beneen yoon kon ñu daaneel kàddu yi di leen santaat bu baax di leen gërëm yéen presse bi kon dañuy wax alhamdulilah di leen sant bu baax tamit yéen presse bi parce que li ngeen def dafa am solo seeni sunuy kàddu fi ngeen ko mën a yeggale sunu kàddu jotu fa te li ngeen di def itam en tant que presse ngeen yëg information daw ñëw ñu ngi ko doon sonti itam si autorités yi nga xam ne ñooy autorité de locale il faut que tamit ñu koy wax ndax ñàkkul ne ñoom jot nañ information bi ndax information bi wër na réew mi kon jaadu woon na itam massa fajul góom mais sedd na xol li moo liy def itam xam nañ loolu ñoom ndax dañ leen di solliciter pour dimbali pour ñu sàkk si ñoom dimbal essence bu ñu mën a demee pour def ay recherche yooyu yëpp ñoom xam nañ ko mais du tax itam ñu répondre si yooyu balaa ñuy répondre c'est trop tard ndax affaire bi def na tey 3 jours 3 jours def na ko tey amul benn autorité bu fi ñëw demander famille bi jàmm ngeenam naka ngeen yendoo lan mooy situation bi marine bi ndax jóg na wala information bi ndax yegg na fi mu war a yegg yooyu yëpp seen yoon nekku si te dañ leen élire muy député muy maire ñu war a nekk ay représentants du peuple loolu dañ ko war a def seen xel te ñu siy taxaw bu baax question yooyu bàyyi rek de bu élection jotee ñu soxla askan bi ñëw dagaan seen i baat ñu jox leen ko ñu war leen teewal ñu di leen fàtte te mooli si dëkk bi lañ bokk surtout yoof ku fi amul demul géej am nga frère buy dem géej ku si napp wi itam am nga frère buy baana wala buy marier kon loolu nañu bàyyi xel ne napp gi dafa am solo si dëkk bi trop ñu delloowaat leen seen cër bu baax loolu moom mënul woon ñàkk bañ di ko wax di santaat yàlla bu baax di julli si yonent bi di ñaan yàlla yii yàlla na fi géej waaye mu ngi fiy bëgg a sax nag si yoof sunu gaal dem na géej disparaître na année bii may waxee yow ak année yi weesu li fi réer si ay doomu yoof mënuñu ko xayma nu mu toll te ba léegi ñii gisuñu seen i matériel incident bi am kii nii rek lañ siy ñaxtul ndax am na ñoo xamante ne suñu borom dogal na dem na hôpital am na ñoo xamante ne seen i matériel des na si géej gi ba tey gisuñu ko te ku ne xam na ni ut ni mu méttee ak matériel tamit ni mu demee ñooñu nga xam ne seen i matériel des na si géej gi ndax dañu ko fa bàyyi ngir sauver bakken ndax mënoo sauver bakken bëgg a sauver matériel yaa ko mën a utaat dañu fa bàyyi matériel yi sauver bakken matériel yooyu noonu nga xam ne dem na nag ñooñu perte nañ kon autorités yi ñi nga xamante ne dañu perte seen i matériel te du seen coobare nañ leen jàppale dimbali leen taxawu leen ba ñu mën a amaat matériel bu ñu mën a liggéey ndax képp koo xam da nga fi yor matériel da ngay dundal famille te ñoom li leen war mooy taxawu askan bi jàppale leen kon ñooñu nga xam ne perte nañ seen i matériel ak ñi si yàqule te defaraat seen i matériel di leen jafe amaat matériel di leen jafe kon ñooñu war nañ leen mën a dimbali jàppale leen ba ñu jotaat seen alal jooju ngir ñu mën a reprendre seen i activité dem liggéey ji ngir mën a suturaal seen bopp loolu dañ ko si doon waxaale mais nag di sant bu baax nag di gërëm di ñaan yàlla sunu borom defal ñu jàmm defal ñu tawféex di leen sant nag yéen presse bi bu baax muy Vision Plus ak ni ñu koy waxee Yoff Média di leen santaat bu baax di leen gërëm si seen disponibilité muy Ousin ak Bokandé parce que man remarque boobu dama ko def si yéen mosuma leen oo si événement yu mel nii ngeen tan xam ne te tardivement daanaka sax si laay waxee yow quelque part mais saa bu ñu leen waxee di ngeen jóg loolu mënuñu ko ñàkk a apprécier ndax amuñu ko si autorités yi kon bu ñu ko amee si yéen dañ leen di sant bu baax di leen gërëm loolu moom mënu woon ñàkk tamit ma di ko wax yàlla na leen yàlla defal jàmm ba seen site yi dem ba nekk ay télévision yoo xam ne local la ngir lenn rek yitteelu leen lu dul jàllale li nga xamante ne mooy jafe-jafe askan bi li nga xamante ne mooy njàqare askan bi kon yal na leen yàlla defal jàmm defal ko réew mi yal na yàlla def itam jàmm si géej gi ba yii nii yal na yàlla ñu dimbali ba mu nekk loo xam ne lu fiy géej la ndax mënta ñàkk accident mënta ñàkk si ab liggéey kon alhamdulilahi rabbil alamin la ñuy waxaat sant yàlla bu baax jërë ngeen jëf. jafe-jafe ñëw woo leen ngeen bàyyi seen lépp ñëw déplacé wu ñëw yàlla grand jaarale ko si grand Pam Ngom mu doon loo xamante ni maanaam fu dëgg yàlla ñun tamit amuñu fayam ci loolu quoi parce que relation nit ku ne da ngay jokk si moom pour mu mën la yóbbu fenn wala pour mu mën la yóbbu si beneen dimension kon lii nii grâce à moom moo tax ñun ñu am ko taxawal nañ dem a dem mooy ni ma ko waxee woon sànq rek ba ñun xaaratuñ sax état donte boon ñoo ngi koy woo boor bu ne te nangu ñuy wuyu ñu ngi koy kii dañ mujj taxawal ay association tefes gu ne taxawal benn association wala benn GIE pour bu yi xewee ñoom ñu mën di taxawal seen bopp di dimbali seen bopp kon nag ñu ngi leen di ñaan mool yëpp koo xamante nii pare adhéré nga ci association yi ñu lay gën a ñaan nga respecté lu mu tuddati association bi ba lii nii bu amatee ñu gën a mën a taxaw gën a mën a xool nuñ koy doxale parce que tefes gi yëpp ñoom ñëpp sos nañ ay association léegi kon que ñoom dañuy ñaxtu ba sonna état du ñëw lii nag ñu ngi leen di sant bu wér di sant Pam Ngom tamit ndax na nañ koy waxeeti ku gërëmul xaw ma lan nu ko wolof di waxeeti mooy loolu ñu ngi leen
ñu ngi koy sant bu baax di leen sant bu baax a baax di ñaan yàlla may ñu gudd ak fan ak tawféex comme ni mu leen ñaanale seen lii dem ba ñu naan ay télévision télévision waaw ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax di masaw tamit suñu grand bi comme ni ma ko waxee woon rek waaw koo xamante ni nii sa idée sa xalaat mooy maanaam yow julli ji jumaa suba suñu borom wax la ni la doo julli ji après julli ji ngay teer kon nañuy santaat yàlla bu baax a baax a baax a baax